am na naafila yoo xam ne ku ko taqoo di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf lay tabaxal kër ci aljana. yan naafila la ak tamit naka lañ koy defee dinañ ci ñëw léegi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci nuyoo bu gën a sell muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokk internetu Lansar TV ñu ngi leen di ñaan ngeen di aimer vidéo yi ndax loolu dina ci am solo lool. jëlee nañ ci Ummul Habibi nekkoon doom ci Abi Sufyaan waaye nekkoon soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom Ummul Habibi mu ne dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul benn jaam boo xam ne julli na ngir yàlla rekk tax bés bu ne fukki rakk ak ñaar su julli goo xam ne jullig naafila la nee na kooku de yàlla daf koy tabaxal kër ci àjjana. mu ne koo xam ne ci bés bi daf cee julli fukki rakk ak ñaar yoo xam ne naafila la ci loo xam ne du farata mu def ko te yàlla rekk tax nee na kooku de yàlla daf koy tabaxal kër ci aljana. waaye naka lañ koy defee naka lañuy jullee fukki rakk ak ñaar yooyu di ñu koy woowee sunnanu raatib. naka lañ koy defee niñ koy defee mooy balaa ngay julli fajar dangay naafila ñaari rakk. balaa ngay julli tusbaar nga naafila ñeenti rakk dangay julli ñaari rakk sëlmal julli ñaari rakk sëlmal. boo jullee tusbaar ba pare nga julli ñaari rakk naafila ko. boo jullee timis ba pare nga julli ñaari rakk naafila ko. boo jullee gaye ba pare nga julli ñaari rakk naafila ko. loolu yëpp soo ko boolee day nekk fukki rakk ak ñaar. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn jaam boo xam ne bis bu nekk day naafila fukki rakk ak ñaar yii comme ni ma ko waxee nii nee na kooku de lu dul ne yàlla dina ko tabaxal kër ci aljana. muy naafila yii di sunnanu ratib du lii du am solo. mu ngi ko càmbalee ca laataa ngay julli fajar ak booy julli balaa ngay julli tusbaar ñeenti rakka. boo jullee tusbaar ba pare ñaari rakka. boo jullee timis ba pare ñaari rakka. waaye boo jullee gaye ba pare ñaari rakka. noonu lañ koy defee. ñu du leen ko doon fàttali waaye di ko fàttali waale sunu bopp. wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.